te sëñ Moussa ko wax ci ay walafal naan bu nekkul di bindit ma nga yëngoo mboot waaw su cëree ne la xol ba am te maras moom loon bëggoon nga dimbaliñ ci tuuti rek dewal na ko ndax ñu bari dañ ko bëgg a mokkal te amut ci kaset yi bu leer maanaam xasida gi lépp wala baytu yooyu waaw li wax ne su nekkul di bindit boo ma nga yërub mool bu bët yeey na lawit xol ba moom ma ngay xool su cër yeey na lawit roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci hay zoom léeg-léeg laa du ko tee dem ci pays yi diiwaan ca passion ngi ñu sàkkal rijaal yi lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama maasa sharaban azal xayba mu teg ci nag ne borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way arab ci daymaan te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli addinaan ka buu siiri wa kaabin ngéwal ba xassaan bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Moussa bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa sa géejug xikamit raw na géeji Loqmaan sa waxtaanu xadiis it sewal na Nu'maan xasaayid yi nga taalif mënee fu koo mool ajaayib yi nga feeñal mënee fu koo jeel sa téere yi xasidaay booti lawhi mahfuus borom kun di la gàgganti Bàmba yaa fees ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal malaakay jabaroot far la war di sabbal te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra mu tàggoog lori duniyaa kazaaka uxra di wéy day wéy guddi na astaghfirullah alazim la hawla wala quwwata illa billah اللهم صل على من منه نوقظه اللهم لا ترضى شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا خير إلا قضيتها ولا جهل إلا أزلت ولا شقاوة إلا محوتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وفتح لنا كل باب كنت فاتحه ولسان من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا من الرشد ودمر كل أعداء الدنيا كل رسلنا ومن لا كل شيء قسم أرسلنا إني صادق بالخشية المتواضع علمك وكملا كل ما هو نقصد وابلنا كل ما نختار ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأسر واسلب بنا نهج رشد واكفنا زمن وصلنا جنة وسير اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عند أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على مفرج الكروب مولانا